مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. kon lettre baa ngi noonu Baye nee na xam leen ne lépp lu dul yàlla dafa mel ni njunox bu ne ci pàkk boo bëggee xam njunox nag da ngay bàyyi ba 3 heures nga génn Kaolack utali ci Dakar wala nga génn rek taxaw tiim tali bi xool soo xoolee sa bët lu sori da nga gis lu mel ni taataay ndox fekk yaa ngi mar nga ne xaaral ma def ca ndox mee naan boo dawee ba egg doo fa fekk dara kon nee na ku ut leneen lu mooy yàlla itam ne la wér ne da ngay ut ba dee rek waaye doo ko am kon nag da nga fexee uti yàlla wala da nga sonn kon jaam bi li ko war mooy na soxla woo yàlla kese loo soxla woo lu dul yàlla boo fa demee doo fekk dara lu mooy yàlla dégg nga xam ko ak nga ñàkk ko xam kon nag fexeel xam ko nga xam ne foo mën a dem ak loo mën a làmb rek doo fa daj dara lu mooy yàlla de loolu moom ku nekk war naa góorgóorlu ba xam ko aaye bii nag yàlla ngi ciy jàngale luy njunox mooy nga foog ne lee dara la ta du dara kon bëri na luñ gis foog ne dara la ta du dara lii dara nag moo yàlla moo tax Baye mu ne nañ soxla woo yàlla rek de mu ne képp koo xam ne mos na dara ci li tukkee ci sellaayi mahabbatullaahi xam nga mbëggeel yàlla dafay am cellaay soo eggee ci cellaay ga dëgg-dëgg te loolu mënoo koo xam lu may jàmm bi dafa dema dem be nga xam ne egg na ci dëgg-dëgg ixlaas te egg ci dëgg-dëgg ixlaas jàmm mënu koo am mukk lu may dafa naan ci li nga xam ne Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass mu ngi koy nàndale soo ko naanee ba màndi da nga xam ne yow jëf ji ngay jëf sa yoon nekku si jugewut ci yow te jëmut ci yow dara nekkalu la ci xamoo ci dara bu wàllak lay mën a sell de waaye boo jàppee ne jëf ji yow la xam-xam mi ngay joxe yaa ko wax boo jàppee ne téere yaa ko bind boo jàppee ne xalal ji yaa ko joxe boo jàppee ne julli yaa ko julli boo jàppee ne or gi yaa ko or boo jàppee ne dundale gi yow la lépp looy def loolu yëpp nga jàpp ne yow la yàlla bàyyee la sa bopp bu la yàlla bàyyee sa bopp du mën a sell parce que yow kese selloo mënoo sellal kon lu lay may sellal mooy lan yooyu ngay def yëpp nga labal ko ci jëfe yàlla ji rek xam ne yow jëfoo dara dugal ko ci wallahu xalaqakum wa ma ta'malun allahu akbar su boobaa nag da nga mën a egg ci ñi nga xam ne egg nañ ci cellaayu mbëggeel yàlla na Bàyyi ne na képp koo xam ne yàlla may na la ba nga mos cellaayu mbëggeel yàlla dëgg-dëgg da nga soxlawoo dégg nga doo soxlawoo dara lu may loolu de te loolu moo dàq lépp moo dàq aljana moo dàq lépp luy neex dégg nga de cellaayu mbëggeel yàlla ko gën a neex moo ko gën a jag moo ko gën a mën a bégalaate de lépp luy bégee lu ne dafay jeex waaye lii nag moom muy bégee yàlla mbégeel googu du mos a jeex ndax yàlla du jeex de waaye loo fi bégee bu dee lekk gu neex la dana jeex bu dee kër gu rafet la dana ràpp bu dee oto la noonu lu mu mën di doon lu muy neex bés dana ñëw dootul neex si yow wala yow mu nga génn àdduna bàyyi ko fi wala loola dem bàyyi la fi su boobaa neex gi anamu réer na waaye nag koo xam ne yàlla neex si yow yàlla du fi mos a jóg kon loolu dafay wéy di neex rek de allahu akbar yal nañu yàlla fayal Baye mu ne kon koo xam ne mos na cafkaak sellaayi gëm yàlla kooku loolu dana ko doy walis lu may loolu mu ne maa ngi leen di dénk tam muñ ndax lii ngeen nekk muy oote jëm ci yàlla lii ngeen nekk muy mbaax ak njub képp ko mos a suubu rek daje nga ak ay nattu ak ay coono ci yonent yàlla yi ba fii ci aadama ba fii aadama fi naam bi gënoon a rëy moo doon iblis gis nga ko lu ne dugal na ko ci ba tax yàlla génnee ko fi nga xamante ne bii moo di aljana soo demee ci noox mënoon tam kasaalika na ko noonu nitam ño lu ne daj na ko dégg nga su duudu nag muñ ko noon fu mu jëm junney at yu manqué juróom fukk nga di ko oote bokkut ak li nga dund dëgg-dëgg xam nga ne loolu muñ kata ko man beneen bi boo demee ci Seydina Ibrahim Namrud lu ne daj nañ nitam ñu teg nañ ko Seydina Ibrahim soo demee Moussa Firawna lu ne teg nañ ko mbooleem yonent yàlla yi ak ku mos a baax ku fi mos a jaar rek daj nga li ngay daj Eesa noonu dégg nga ba si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muñ moo ko may mu hegg fi mu hegg waa ba ñëw ba ci wàllu yàlla yi gannaaw nu bootu bi mu tëjoo buntu wilaayatu bi mu ubbeekoo dégg nga mboole wala yi fi jaar lu ne daj nañ ko ci coono ak jafe-jafe kon Bàyyi ne ko maa ngi leen di dénk ngeen fàttaliku ñooñu de su ngeen fàttalikoo coono yi ñooñu dajoon kon de da ngeen mën a muñ te bu ngeen muñee da ngeen tuufu ci tuufu gañ tuufu woon ñoom de waaw te Bàyyi mi koy digle tam
lu ne daj na ko moom mii digle muñ nii lu ne daj na ko ba bi yëfi demee départ bees doon na wax taalibe bi naan la taslimu abadan wala tadribu abadan wa in duribtum fa sabran fa innakum saburun de bu leen saaga kenn bu leen xas kenn bu leen dooree wala ñu saaga leen wala ñu xas leen muñ leen parce que yéen yéenay muñkat yi kon ndekete oote ci yàlla dafa ànd ak ay bagage dafa ànd ak ay coono képp ku ci bëgg a sori ne lu la nit wax ci yàlla nga delloo ko doo dem dëgg-dëgg lu la nit xas ci li nga nekk ci yàlla nga tayal doo mos a dem ku bëgg a dem ci yàlla da nga jël muñ jël ko ngànnaayoo ko xenu ko jiital ko xànd ak moom ndeyjoor càmmoñ foo gastoo gis ko bu daal defee nga mën a dem te muñ dëgg ki ko mën a may def mooy koo xam ne góorgóorlu na dëgg ba bakkanam bi daal di génn àddina de bakkanam bi dee waxuma dee yi nag ñu yóbbu suul la si armée li de déedéet sa bakkan bi nga xam ne moo lay dugal ci yu bëri da ngay bëreeg moom baraay ko tañ du ñàkk Baye dana ko wax ci biir leetar bi Baye ne na ngeen muñ ci li nga xam ne mu ngi leen di jot ci ay nattu yoo xam ne mu ngi jógee ci nooni xadara bi mooy ñi nga xam ne faydu bi neexul leen wala tariqa bi neexul leen waaye maa leen di yëgal ne yàlla wax na ci alquran ne ñi ragal yàlla ñoo am mujj de te Baye wax na ci biir ay waxam ne waaw fa inna nii bil muttaqina ubaahi man de ñi ragal ñi yàlla ñoom lay tiitaroo de kon nag képp koo xam ne bëgg nga Cheikh Ibrahima Niass tiitaroo loo fexeel nga bokk ci ñi ragal yàlla yi de mu te ñoo am muñ nag yàllaa ko wax mun yàlla waxal ne su ngeen dimbalee yàlla dimbale leen dëgëral seen ay ndëggu mooy bi ngeen nekkee ci li yàlla digle nekk ci li yàlla sant ala kulli xaal yàlla dana leen dimbale ci seen li ngeen nekk yéen itam dëgëral leen ci de bu ko defee mu ne bu ngeen muñee ragal yàlla in tasbiru wa tattaqu laa yadurkum kaydum shay'an boo gisee nga nekk ci yàlla di ragal na nga fekk rek muñagoo waaye dafa fekk ragaloo yàlla waaye boo muñee ragal yàlla na la wét ne yàlla nee na pexey noonu yi dara du la si mënal dara de kenn du la mënal dara kon nag ku bëgg kenn bañ laa mënal dara fexal nga ragal yàlla waaye ragaloo yàlla nekk sa bopp ne da ngay oote ci yàlla da ngay sonn rek ala kulli haal loolu da nga ko daj te dara du jag de kon nag boo bëggee yëfi jag na nga fexe xam li ñuy wax ragal yàlla soo ragalee yàlla nag yàlla ci jëmi boppam moo lay défendre ndax wax na ne moom mooy défendre ñi nga xam ne gëm nañ yàlla kon wax jaa ngi noonu Baye ne li nga xam ne nag moo jaadu li nga xam ne moo jaadu mooy Baye ne li nga xam ne mooy yell ñu jàpp ko ci dunya wala diinan ci suñu diina wa dunya ak ci àlaxira ñu ànd ak moom buñ fi nekkee ak buñ tukkee ci teew ak ci tukki nañ xam ne loolu mooy wala kooku mooy àndandoor bi nga xam ne kenn du ko fàtte de te àndandoo boobu nag mooy bàyyi lépp lu dul yàlla sànni ko fële de lépp loo ànd ak lu dul yàlla bés da ngeen tàqali ko de moo tax bàyyi fi muy yóbbu nit ñi wallahi bu fi àdduna bi yëpp demoon ko noon jàmm dana am de dara du la dérange mu ne waajibun nag lu war la xale naa ci ñun ñi nga xam ne maadoral mu daane ñooy mbooloo yi oote ñun ñi nga xam ne dañuy oote ñun ñëpp war nañ ci ñun ñuy oote ci yoonu gaay yi ñëpp war nañ ci ñun mooy ñu jéem a jëfee lii nga xam ne wax na ko donte mënuñ ko waaye itam ñu jéem a dëddu duur mooy nga bañ a sol yére yi baax du mooy nga bañ a lekk-lekk yi baax du mooy nga bañ a am oto bu baax wala nga am ay jabar yu rafet wala ay nangam taari àddina yi waxul la ne dëddu mooy nga ñàkk koo am ne déedéet dëddu dëgg mooy nga fexe dëddu lépp lu dul yàlla sànni ko fa la de loolu mooy dëddu daal boo ko bëggee xam mooy jëlal lépp loo xam ne du yàlla nga sànni ko bàyyi ko fële soo noosee yow gis nga ne noosoo boo lekkee gis nga ne ba mu jeex comme ni mu ko waxee sànq de mu ne nag donte jafe naa nañ ko jéem ndax liggéey jël di ko teg fii ci kanam nit ñi foog ne dara la mu ngi mel ni nga aju ci lu amul rek te nag doomu aadama heure bu ajoo ci lu amut mooy dana sonal boppam mooy boo jàppee loo xam ne du noonu da nga sonal sa bopp rek kon nag jàppal ci li nga xam ne mooy noonu te mooy yàlla mu ne ñu ngi ñaan ci yàlla nañu yàlla may hikma wala mu may ñu dara ci ay bànqaasam ndax kat yàlla wax ci alquran ne képp koo xam ne jox nañ ko hikma xam-xamu hikma jox nañ ko yiw bu bëree bëri de te xam-xamu hikma moomu ñi ci raw mooy xaarifina billaahi de dégg nga mu ne nag te buntu boobu soo ko bëggee xam buntu bi nga xam ne fa ngay jaar pour am li nga xam ne mooy xam-xamu hikma muy sosees nee na mooy nga daw jëm ci ki nga xam ne mooy yàlla loolu mooy nga daw jëm ci yàlla jëm ci ñi nga xam ne ñooy ay buntam moom yàlla am na ay buntu yoo xam ne ku ko soxla fa ngay jaar de
rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy buntu ba ca gën a mag de moo taxoon waa ji xool ko ne ko fa anta baab wa anta baabullahi fa yumriin wa afaaw min xayrika laa yadxulu yow yaay buntu yàlla bi ku soxla yàlla te tëb la jaarut ci yow du ma sa dugg de kon nag te Cheikh Ibrahima wax na fii gàmm ñëpp dégg mu ne yonent mooy buntu yàlla ku soxla yàlla te jaaroo si doo ma sa dugg Aliou Diagne ne Baye ne mooy buntu yàlla bi Baye ne ko déet yonent bi laa wax mooy buntu yàlla bi waaye man mii maay buntu yonent bi ku soxla yonent bi te jaaroo ci Baye itam doo dugg de ni mu nekkee buntu yonent nag ba mu nekkee buntu yonent rek la nekk buntu yàlla de allahu akbar kon moom loolu itam njàngale bu yaatu la ku soxla yàlla foog nga jéem a dem seeti buntu yàlla nga la ngaamu ci bés Cheikh Mamadou Misri dafa bind Baye leetar ne ko maanaam fafiru ilallahi lan lay tekki Baye ne ko fafiru ilallahi mooy fafiru ilallahi bi maanaam fafiru ila kaamil asri daw leen jëm ci aji mat ci jamono jooju buntu la ci buntu yàlla yi moo tax ku soxla yàlla bëgg a xam la ne fa yàlla dëgg-dëgg nga da ca xam nam demee ba ay xikam di wàcc ci yow sa xol ubbeeku raxasu set wecci ngay mën a jël leer yee jugee ko ca xadara ba en direct mu ñëw ci yow ba nga xam ne dañuy dem naan diw hakim la yenn xikma yi loolu jàng du ko maye de defaru ci yàlla dëgg moo koy maye nag te loolu mënoo koo xam lu may nga dugg ci buntu yàlla yi Baye daal di ci teg nag ne waatul bu yow tamit bu waa bi bu ngeen di dugg ci néeg yi jaar leen ci buntu yi de dégg nga de ko soxla dugg ci néeg da ngay jaar ci buntu ba moo tax kon buntu yaa ngoog mu ne nag wala yasluhu illa bil firaari min nafsi lii yëpp nag nit du ko mën gis nga dem ci nit bàyyee ko sa bopp bu la ne defal nga def bu la teree nga bàyyi nga gis loo bëgg mu ne la déet baaxut bàyyil wax dëgg yàlla lépp lu neex bakkan boo ci nekkee mu sañ laa wax ne la déet arrêté ko defal lii bul def lii te yooyu yëpp neex ba neexi bakkan ku nanguwut am kilifa nangoo am sëriñ doo ko mën de moo tax nag jamono ji dafa yàqu ñu bëree dañuy oote ne taalibe lañ waaye amuñ sax sëriñ ndax sëriñ ku ko am doomu aadama bu ne war naa xam comme la nga ma koo xam ne bu demee ba bëgg a màmm mu fere na ko mu téye laxab gi bés boo demee ba bëgg a màmm dégg nga mu téye sa laxab gi ne la arrête nga daal di taxaw waaye koo xam ne nii yaa ngi mel ni aw fas wu départ xamul kenn ku koy téye xamul kenn ku koy contrôler te bëri na ci tey ndaw yi ñoo xam ne koo ci wax kuy sa sëriñ xamul sëriñ wala boo xamee sëriñ tam ba mu tarbiya la ca pare doxe na ay soxlaam du noonu de foog ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñooy suñuy buntu ci yàlla ñuy defar aka jubbanteek orienté ngay juum ñu naan la di du noonu nii la doo fa jëleen doo fa te li ci gën a bëri tey bëri na taaliba yoo xam ne ñu ngi ànd ak ay sëriñ seen bànneex yi rek moo leen fa bàyyi bés bu leen sëriñ bu waxee loo xam ne neexu leen keroog la leen di gëj a gis kon nag kooku du mos a egg ci xikma googu nga xam ne Baye wax na ko ku bëgg a xam li mag ñi xamoon fa ngay jaar fiñ jaar muñ seen muñ ya dégg nga bu njëkk ay dóorante jaasi moo xamoon léegi nag jaasi yi xamatut jaasi yi wala sax boo xamee sa bopp nga koy dóor léegi dóoratoo ko kenn mooy lan fexe rey sa bakkan bi de Baye ne ngeen rey seen bakkan yi ak ay bànneexam bañ koo topp de ngeen mooy tam saytaane ak doomam ji muy àddina kon jàppal ne ñeenti noonu yi ñooy sonal doomu aadama mooy bakkan ak i bànneexam mooy saytaane ak i gaayam muy àddina ñii ñëpp na nga fexe rek daal di leen rey boo leen jëlee sànni leen fële bëreeg ñoom combat ak ñoom ba gañe leen su boobaa na ngay nekk doomu aadama boo nga xam ne moom la yàlla tagg ne moom la taral waaye su fekkee ne bëgg nga ne da nga xam yàlla tey sa bakkan bi di dund dëgg-dëgg wallahi nga topp sa bànneexi bakkan topp saytaane topp àddina réccu rek fa ngay mujj waaye doo mos a am yàlla mu ne yàlla na yàlla dimbali ci noonu yi nga mu ne wa yu'inu alal aadaay al iltizaamu billah lii dimbali ci noonu yi dëgg-dëgg moo ñu jàpp ci yàlla mooy lan mooy jàpp ci buumu yàlla bi mooy lan sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ndigal yi bàyyi tere yi jikko yonante yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fexe mu nekk loo xam ne dafay nekk tahqiq nekk dëgg ci ñun tañ saxoo wirdo tijaan yi dégg nga wirdo yi nga xam ne mooy ko jug Cheikh Ahmad Tijaan waaye jógee ci yonante yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko def suba ak ngoon di ko def guddi ak bëccëg ñu nam mu ci lan laab ci lépp secret wala laab ci bépp secret waaye laab ci wala laabal suñ sirru bi nekk suñ biir mooy xol yi te ñu fexe laabal ko ci ki nga xam ne wëlis ki nga xam ne moom la ñuy tudd te moo yàlla de lépp lu dul yàlla rek laabal ci sa bakkan bi sànni ko fële bu ko defee nag fexe téye ci yàlla rek kon mu ngi noonu xam naa li ci des bu ñu ko toppee darsi bi dana gudd ba ëpp ñu émaale foofu rek incha allah bu ñu yàlla may ñu dellu siwaat si jàmm ñu daal di eggale nag lettre boobu daal di dugaat beneen seen mbokk Pape Mahktar Diouf jërë ngeen jëf lu si jub yàlla rek la lépp lu ci dëng ci man la ñàkk xam-xam gàtt xàlli wa gàtt itte ak doy waar ngeen baal ma ko
ngeen jubbanti ko ci seen لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi